salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di bége bu baax te di leen nuyu fu ci waay mën a nekk rek maa ngi lay bége bu baax te di la nuyu bu baax ci nuyu yu gën a kawe te di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal aussi fi nga nekk yàlla barkeel la yàlla taxawu la yàlla sàmm la yàlla woy di wàcce yërmandeem ak kaaraangeem ci sa dund mbokk yi am nañ mbégte bu rëy ngir ci njàngale mi nga xamante ni ñu ngi koy topp dëppoo ak xalaatal ci sa mucc ba tey ñu ngi ci téere bu njëkk bi Màcca bind ngir topp nettali Yeesu dundam deewam ak ndekkiteem ngir ñi nga xamante ni xamaguñ ko ñu mën a xam li xew kon tey jii dinañu wéel suñu njàngale ci Màcca saar ñaar fukk ak juróom-ñaar aaye juróom fukk ak benn ba juróom fukk ak juróom benn déglul waxtu bi nga xamante ni Yeesu Kirist dee na bi mu nekkee aussi biñ ko daajee ci kaw bant bi mu ne ca saasa rido béréb bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar di dalee ci kaw ba ci suuf si yëngu doj yi toj bàmmeel yi ubbiku te ñu bari ci ñi jëmi ci nit ñu sell nit ñu sell ñu dee dekki te gannaaw ndekkiteel Yeesu ñu génn ca bàmmeel ya dugg ca dëkk bu sell ba te feeñu ñu bari noonu njiitu xare bi ak ñi ànd ak moom di wottu Yeesu bi ñu gisee suuf si yëngu ak li xew ñu daldi tiit lool ne ci dëgg kii doomu yàlla la amoon na fa it ay jigéen yu bari yu leen dànd di seetaan te ñoo jóge woon Galile ànd ak Yeesu di ko toppatoo xàmmi nañu ci Maryaama mi dëkk Magdala ndeyu Saak ak Yusufa ak ndeyu doomi Sebedeya mbokk yi lii moo xew gannaaw bi Yeesu Kirist deewee waxtu bi Yeesu Kirist dee na maanaam moom ci boppam ci kaw bant bi waaye bi Yeesu Kirist faatoo ci kaw bant bi mbind mi nee na rido bi nekkoon ci kër yàlla gi ci jamono jooju bànni Israyil dafa daldi xar ñaar ci kaw ba ci suuf waa laaj bi mooy kan moo xar rido boobu du nit moo ko xar waaye li ko xar mi ngi jóge ci kaw asamaan ci kaw la jóge maanaam xar ñaar ba ci suuf kon gis nañ yàlla ci boppam moo xar rido boobu noonu kon loolu lan lay tekk ak lan lay màndargaal mooy ñépp ñi nga xamante ni gëm nañ Yeesu Kirist am nañu sañ-sañ léegi dugg ci bërëb bu sell ba sell mbokk yi ci jamonoy bànni Israyil saraxalekat bi rek moo amoon sañ-sañ dugg ci bërëb amoon na bërëb bu sell amoon na bërëb bu gën a sell waaye benn yoon rek la amoon sañ-sañ dugg fa keneen amutoon sañ-sañ dugg fa ci teewaay yàlla boobu kon gis nañ bi nga xamante ni Yeesu Kirist dee na yàlla ci boppam moo xotti rido boobu ci kaw ba ci suuf lépp ngir wane na léegi ñu ñëpp am nañu sañ-sañ ngir dugg ci bërëb bu sell ba sell ak koo mën a doon ak foo mën a bokk sa ngëm ci Yeesu may na la nga am sañ-sañ teew fa kanam yàlla niki saraxalekat ba pare teewal fa mbooloom ak képp koo xamante ni bëgg nga koo teewal ci kanam yàlla niki saraxalekat bi nga xamante ni da doon misaal mooy teewal mbooloo mi ci kanamu yàlla saa su nekk at mu nekk waaye nag léegi ñun dootuñu xaarati at waaye bés bu nekk waxtu bu nekk minute bu nekk am nga sañ-sañ ñëw ci teewaay yàlla ndax sa ngëm ci Yeesu Kirist waaye boobu am na ñu bëree bëri ñi nga xamante ni dekk nañ ci ñu deewoon ñu sell ngir wane ne Yeesu Kirist moom mooy ndekkiteli te ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ ko benn bis dinañu dekki ak moom noonu ñu dugg ci biir dëkk ba di seede tey wane ndamu yàlla di seede tey wane li nga xamante ni moom mooy ndamu Yeesu Kirist ak ñi nga xamante mooy soldaar yi nga xamante ñoo fekkoon mbir boobu te ñu teewoon fa ñoom dem ñu seede nañ ne dëgg-dëgg nit ki doomu yàlla aji kawe ji la dëgg-dëgg kii mooy musalkat bi dëgg-dëgg rey nañ ko daaj ko ci bant waaye gis nañ ay mbir yu yéeme yi nga xamante mësuñu koo gis kon kii mooy doomu yàlla aji kawe kii mooy musalkat bi kon soldaar yi ci boppam ñoo doon seede soldaar yi ci boppam ñoo doon wax loolu kon mbokk yi daaj nañ Yeesu Kirist ci bant ba waaye mooy musalkat bi ndaxte yàlla dafa sukkandiku ci seen soxot yàlla dafa sukkandiku ci seen jëfi jaaw ngir mën a matal lépp li nga xamante ni waxoon na ko lépp li nga xamante ni yonente yi bindoon na ko kon mbokk mi yow mi may déglu te nga gëm Yeesu ba pare léegi na la wóor na am nga sañ-sañ ngir teew fa kanam yàlla niki saraxalekat bu mag kon ci kóllëre gu bees gi way gëm yépp
ay saraxalekat yu mag lañ ku ci nekk am nga sañ-sañ teew fa kanam yàlla ngir sarax si nga xamante ni moom nga bëgg a jébal yàlla maanaam ñëw ci kanam yàlla ak ñaan ngir wax ak moom ni ki sa baay te am nga sañ-sañ teewal fa sa morom yow mi nga xamante ni gëmagoo Yesu Christ tey jii boo ko joxee sa dund wala tey jii boo wàññee ko ci moom wala tey jii maanaam boo ko gëmee maanaam nekk nga saraxalekat mag am nga sañ-sañu ñëw fa kanam yàlla dootoo soxlaati mukk keneen di la fa teewal waaye ci boppam da ngay teew ni ki doom ji nga xamante ni baayam daf koy dalal ak mbégte te soldaar li ñu seede mooy dëgg-dëgg kii maanaam mooy doomu yàlla aji kawe ji kii mooy musalkat bi kon yow mi may déglu anal kan nga teg Yesu Christ seede bi doy na ndaxte ñi ko seede gis nañ ko kon Yesu Christ mooy musalkat bi kon Yesu Christ mooy doomu yàlla aji kawe ji waaye tey jii boo ko gëmee noppi na ngir may la dund ndaxte lépp li nga xamante ni dañ na ko ca ko bant ba ngir yow la ak man lépp li nga xamante dañ na ko ca ko bant ba ngir musal la yow ak man kon mbokk yi fii lañ yem di ñaan yàlla barkeel leen bu baax ci bisu tey bi waaye xalaat leen bu baax li soldaar yi wax ci dëgg-dëgg kii mooy doomu yàlla aji kawe ji te yàlla tamit dafa bëgg ngeen nekk doomam sukkandiku ko ci li Yeesu ki def ca bant ba kon maa ngi leen wax jërëjëf ba beneen yoon ne leen yàlla barkeel